kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërëjëf mbokk yi bàyyi xel cabinet médical Xelcom xéewal di leen nuyaat baax di leen siyaare di am mbégte ak kontaan bu baax a baax di ànd ak yéen ci liggéey mbokk yi incha allah bi tey dama bëgg ñëw ak yéen ci lu jëm ci wàllu ndoxam siti lan mooy ndoxam siti boo waxee ndoxam siti da ngay ubbi ay bunt yu yaatu tey boo ne ndoxam siti war ngaa leer lan mooy ndoxam siti waaye boo ne ndoxam siti am na ñoo xam ne la ñu xam mooy toppum siti am na ñoo xam ne la ñuy xam mooy toppum sët loolu lépp benn moo bi la benn tawat bi la waaye dañoo bokkul ay dégale suñu nee ndoxam siti mooy ki nga xam ne lekk yi muy lekk wala naan yi rek moo ko jox suñu toppum siti mooy nga xam ne nii dafa bàyyi ko ci baayam wala ci yaayam suñu toppum sët nag mooy ka nga xam ne dafa bàyyi ko ci ay maamam kon ki jugee tawat ji jugee ci maamam jaar ci yaayam ñëw ci moom mooy gën a jafee faj ki nga xam ne nii dafa kooku mooy gën a jafee faj ki nga xam ne dafa jugee ci yaayam rek wala ci baayam kooku itam ba léegi mooy gën a jafee faj ki nga xam ne lekk yi lekk wala naan bi moo ko jox ndoxum siti nag du dañ ci nit ki ba set waaye dana wàññeeku ci nit ki ndax dafa nekk loo xam ne moo doomu aadama ñoo ànd maanaam ndoxum siti bi koy bëri ak ñàkk bëri la ñuy wax waaye da ngay dégg ko am niirum ndoxum siti kay ndoxum siti ñëpp ko yor ndoxum siti bu feeñ ba sonal ak bu ñàkk feeñ la ñuy wax waaye ñëpp ko am ñu baal ma nag ak ñi ma ko sañ a wax waaw lan mooy ndoxum siti ndoxum siti ni manifesté ci nit ki bëri na waaye ndoxum siti dana waral yaram bu faral di tàng tànginu yaram nag dafa am ñaar tàng ci biir ak tàng ci biti léegi-léegi nit ki yaramam dana tàng soo ko laalee nga si sa waaye yow sa yaram tàng na de waaye moom si moom du yëg ne aw yaramam ngay tàng am na koo xam ne nii boo ko laalee yaramam mën na sedd lool waaye moom si moom mooy sentir na aw yaramam ngay tàng tàngoor ci biir lool am na ñoo xam ne day wàcc ba seen suufi tànk seen suufi tànk yi tàng am na ñoo xam ne sax dana lañ sol dal la woo dem ba waddatu duñ ko yëg am na ñoo xam ne buñ toogoon tey lu yàgg rek da ngay dégg ñu ne la jox ma sagar ya wala jox ma bant bi wala jox ma dàll ya ma teg ci samay tànk ngir lan tànk yoo xam ne ma ngay tàng léeg-léeg nga gis nit jël ndox di sotti ci tànk yi rek fekk tànk yi moo tàng léegi-léegi itam ndoxam si di def bët yi xasan wala bët yi faral di lëndëm wala karaw bopp goo xam ne day dagg wala bopp boo xam ne day def li ñuy wax ay àkk léeg-léegi itam nit ki dana ko yóbboo aw yaramam di def ay picc saa yu benn tojee mu laal feneen mu ñëwaat maanaam yaram wuy def ay picc soo demee ci côté Saloum ñoom la ñuy wax loolu la ñuy wax waga nga xam ne yaram yi ay picc rek lay def ay picc bu toj bi dañ ñëw picc bu toj bi dañ judd maanaam da nga koy mujj yaram mais am na ñoo xam ne ni seen yaram du def noonu waaye day xub mu mel ni sax war na maa leeral tout tàngoo yaram la bu ñu ko waxee rek nekkul ni ku sewoo yaram di tàng rek da nga am ndoxam si waaye am nañ si ñooñ si bureau lay doon waaw am na ñoo xam si ñoo xam ne dañoo baaxoo am tàngooru yaram loolu tam dafa am ñu bàyyi xel bu baax kon am na ñoo xam ne seen yaram day xub mais am na ñoo xam ne seen wey day dagg am na ñoo xam ne day dem ba seen wey lakk sax ba ñuul ko loolu huile baobab lu ci baax la ñun am nañ ci yu efficace su fekkee te am nga keneen ku la koy jaayee te mu doy la mën ngaa dem ci moom fàggu ko am na ñoo xam ne dañuy raxee mais nit ki Wolof Njaay day faral di wax ne lépp loo bëggut ku la ko def bul ko def kenn kon bu fekkee la ngay jaay lu ñu raxee la rek waaye muyut nag dañ ko raxee ci nax ni waaw ba léegi su fekkee ne yow sa yaram wala sa loxo yi day faral di wow ba pare dëgër loolu itam ndoxam siiti dana ko def ci doomu aadama am ñoo xam ne seen tuñ ji day rocceeku lu bari di faral di mel luy am ay àkk ñoom itam am na ñoo xam ne manque vitamine la dañoo manque vitamine mais am na ñoo xam ne ndoxam siti moo lañ koy def am ñoo xam ne ni ndoxam siti mu da leen di yóbbu lekk gu néew maanaam seen lekk day néew lool am ñoo xam ne dañ bëgg di xewlu waaye saa yuñ tiimee ndab dañuy mos tuuti bàyyi loolu nag am na ñoo xam ne stress moo lañ koy def mais li ci ëpp ndoxam siti la doon am na ñoo xam ne sax dañuy dem banaan man damaa yor saam saa ak ndoxam siti xaw nañoo niroo waaye wuuti ne xëy na bis dana ñëw ma leeral ko incha allah bi lan mooy saam ak itam lu ni mel waaye ñoo xam ne ndoxam siti daal li muy def ci nit bëri na su ñëwee foofu day mel ni ndoxam siti dafa yaatu te lu yaatu la bëri na ci soxna yoo xam ne ni moo leen tee am doom am na ci góor ñoo xam ne moo leen tee am doom ñoo xam ne nag rikk waaye loolu xam naa du ñàkk ne bis bu may def
ci waxtaan yi ma doon wax naan danaa gën a yaatal suñu waxtaan ndax nit ñi dañuy dund waaw xañ na bu ñëwee may waxtaan ci cadre sëy jafe-jafe ya ci am danañ si ñëwaat insha allah rabbi ndax ndoxum siti léeg-léeg nit ki yéex a am doom fekk ne ku jigéen ki ci boppam biir bi mooy tàng saa yi joxas ak borom këram bu bari ndox moomu day génnaat am na ñoo xam ne foofa rab lay doon rab boobu moo koy fiire ak borom këram bañ mu am doom am na ci koo xam ne góor ga mat na góor mën naa jaxasoo soxnaam di bànneex 100% di plaisir mais taxul góor ga am ndoxam baax ndax wallax njaan yi ci war nekk moo ci nekkul dafa manqué ay wallax njaan kon ndoxam siti moo ñëw ba rey wallax njaan loolu tamit day am ci lenn ci mbokki góor ñi bu dee soxna yi ba léegi am na ñoo xam ne da leen di téye yëg bànneex day téye am bànneexu sëy loolu tamit day am ci lenn ci soxna yi am na ñoo xam ne nii lam leen di gën di def mooy dañuy xat googu moo waral du ñu am bànneexu sëy am na ñoo xam ne ndeysaan dañuy dem ba am doom wallaahi da leen di yërëm bu ñu amee doom sax dañuy lakk ba ñu day lakk ñuul kukk loolu tam ndoxam siti da koy def ci doomu aadama waaye am na ñoo xam ne nii la ëpp lu leen di def mooy ñoom seen jëmm foo leen fekk dañuy taayal lool bu dee ab commerçant sax mën na dem ba daanu ndax ku ñëw ni ko jaay ma moom fekkoon na nga yor ab junni bëgg ci misaal lu mel ni kër di benn 500 nga ko amu jot au lieu nga ne ko ak lan doo ko laaj bu ñëwoon ne la jaay ma benn bon boobu 300 mais boo xaaroon mën na faa jënd 3000 wala 2000 5000 yëpp sax mën naa mu des mais ak sax taayal soo yaram ko dis moo tax nga ne ko amu weccat mu turu dem su ko defee ñaari ñetti yoon bu ñëw nga ne ko amu wecc bu yàggee day taayal dootu ñëw ci yow loolu lañ ko bàyyi xel bu baax a baax ndoxam siti nag léeg-léeg nit ñi danañ ko jaawale liggéey kaw yaram mën na fasu dis lool mu jàpp ne dañ koy liggéey fekk du liggéey ndoxam siti la nit ki dem léeg-léeg mën nañ ko sëf mu jàpp ndoxam siti fekk ndoxam siti waaye dañ ko sëf kon léegi lenn lu ci ne su ngeen ko mënee ngeen koy càmbar ba xam la insha allah bi ndoxam siti ba léegi dana fekk koo xam ne ni ndeysaan ku amoon kattan lool mu commencé koo ngacc yàlla bu mu ànd ak hémorroïde nag su ànd ak hémorroïde la koy gën a sonal di ko ngacc ndigg la di métti muy seere muy tuur deret ay dimension la ñenn ñi fi ne ak hémorroïde moom leen def xëy na hémorroïde dama ko bàyyi ba ëllëg ma gën ci ñëwaat ndax waxoon naa ci dara waaye ndoxam siti laa gën a bëgg leeral insha allah rabbi waaye am na ñoo xam ne ndeysaan da ngay gis seen dox day lakk nga xam ne lii ndoxam siti moo leen ko def am ñoo xam ne ay produits yu ñu boole moo koy sabab ci ñoom produits yoo xam ne dañ ko faral di jëfandikoo di ko boole te produits yooyu ànduñ loolu tam day am kon loolu lañ ko moytandiku bu baax a baax am na ñoo xam ne ndoxam siti lan la leen gën di def mooy dañuy dem ba mel ni ku yor borom bopp seen bëñ bi day métti seen di jàpp seen ngaam yi nii mais am na ñoo xam ne du loolu de lan la dañuy lekk léegi tourné teg ci lu sell dañuy dem ba ñaari composants yi ñu boole seen bëñ mën a ko attan moo tax bëñ bu bënn te bu bënnee day métti bëñ nag mën naa bënn dem ba wér te du métti waaw man de waxuma ko ngir lenn waaye sama bëñ bii su ma ngawoon ngeen seen ko ci biir dafa bënn waaye yàlla saa bari sama dama ci sutura ba nga xam ne nii keroog bu ma koy faj de wala keroog mooy commencé faj dëgg bëñ man wallahi la si bëñ bi métti moo ma dara ba mu wéree ci la ma yàlla saa bari sama taal defal tawfeex ma amee ci secret yoo xam ne day faj bëñ ci laa commencé faj bëñ non dama ko faj à distance mën nañ ko mocc à distance waaye dama ko faj à distance loolu tam mbokk yi xam faj à distance ak mocc à distance bokkul waaw loolu ñu xam kon xam naa damay taxalu fii ci wàllum ndoxam siti insha allah bi ba ëllëg ma àndata yéen gën leen ci defee ak leeral bu baax a baax waaye tey daal lii laa ci indoon rek waaye mbokki soxna yi bu ñu àndee seen borom kër ku ci doom jafe nañ ñoom ñaar ñëpp lijjanti seen mbir am na ñoo xam ne nii problème bu jotee bu doy lañ am na ñoo xam ne nii problème bu jotee bu jaar yoon lañ am na ñoo xam ne nii ñenn ñu fi ne daal ak la leen tee am doom wala la tax amaguñ doom waaye incha allah boo ñuy topp bu soobee sunu borom subhanahu wa taala danañ ci gën a yaatal baax sant leen gërëm leen di leen jégalu te di leen jégalu di ñaan yàlla ñu yàlla sa borom subhanahu wa taala doon leen defal jàmm ci saxta ànd ak tawfeex ci doole Serigne Saliou yàlla yéex danaa dem ba faatu bu neexee yàlla li des wallahi damay xalaat yàlla léeg-léeg mbokk yi nga xam ne àdduna dinaan lu dara waaye àdduna dara la ndax fa koy fàggoo fa nga jëm ëllëg fii nga koy fàggoo la ngay jëfandikoo ëllëg fii nga koy fàggoo yooyu yëpp incha allah bi suñuy defay waxtaan leen ci gën a ñëw sant leen gërëm leen jaajëfal leen ci bàyyi xel waxtu ni saa suñu santaat bu baax a baax ñi may jàppale ci liggéey bi Seydina Aliou Mangane nekk fële ca Ndakaaru sëriñ Xaadim Lay
moom itam nekk ba Dakar sëriñ Mouhamad si nekk Xayra Laaw sëriñ Mouhamad Wiraan ak sëriñ Alaaji Fall Wiraan nekk fële Kédougou waaye Baye Lamine Gueye nekk fële ci Xayra 2 sëriñ Assis Waaj nekk ci kanam barabu sëriñ Salim Mbacke di wecc ku foofu ay xasida waaye itam ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen waa rajo Baol Média ñoom itam ñu ngi liggéey ak man ci garab yi kon foofu yëpp ay garab la yoo xam ne nii dañu bëgg nit ñi mën a am ak jot di fa dem di fàggu seen garab fàllu ba marché Ocass moom itam ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax Baye Saliou Diop fii ci marché Ocass moom itam fi 8 bi taxaw rek foofu am na garab yi waaye Serigne Cheikh Touba moom itam ci 28 tolloog fi étage bi daal di nekkoon ci gannaaw foofu rek incha allah bi ci côté Lawas bi ak ñeneen ñoo xam ne nii itam garab yi am na fa waaye képp ku ci bëgg ay leeral numéro boobu boo ci woote incha allah bi def na la orienté sant ñëpp gërëm ñëpp di jégalu ñëpp tey jégalu ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh seen mbokk la seen xarit Seydina Ousmane bu Serigne Saliou kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey